مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم تحسيمه بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمخلص معاصم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk taalibe yi nuy déglu yëpp noo ngi leen di siyaar bu baax di am mbégte bu baax tey sant yàlla bi nu agsee ci weeru sell bi nga xam ne mooy weeru gàmmu, weeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, di weeru woo xam ni sëriñ bu mag bi da ko fonkoon lool. saa yu masaa ñëw day bëgg te wax nañu weer wi lu ko ci waaye laaj rek mu jox ko weer wépp it la daa màggal, moom da ko daa gàttandu màggal ko gunge ko. wax na sax ne daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. mooy weer wépp lay màggal, ixyaai da shahri weer wépp la daa màggal. daw ca yem sax weer wa ca topp muy weeru rabiu thani mooy rakk ji gàmm, moom it da ko daa màggal, daa ko fonk. jagleeloon ko itam at mu ne mu def ci ay xasida yoo xam ni da ci tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom. bu weer wi jeexit mu di ko tàggoo ay xasida yu yéem te xar baaxe. àggoon sax ci képp ku ko njëkk a wax ne weeru gàmm feeñ na wax na ne faaw mu neexal la, faaw mu tëdd bu neexal, ba dañ ci daal dàkk mbégam ci weer wi. di weer woo xam ne nag ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ, nga xam ne xéewalug àdduna ak alaxira ma ne ci la feeñe. ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntub suñ borom bi nga xam ne mboolem luy njubug suñ borom, mboolem luy leerug suñ borom, mboolem luy xéewale suñ borom bi mooy ki ko sabab, mooy ki tax suñ borom baaxee na ko. njubam géppit ci moom lañ ko xame, moo nu jàngal diine ji, moo nu tegtal yiw wépp. kon kooku saa yu jegee bisam rek faw ñu fàttali ko faw itam nu bégaat ci, ndax gàmmu du dara lu may maanaam yéegaat mbégte ci sa xol ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu ak cofeel moo koy lal, ndax ki bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lépp lu koy fàttali yonente bi rek faw mu jeqi cofeel ci biir xolam ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. tey nag nu war a nafar tuuti ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy bi nga xamee ne suñ borom yónni na ko. te xam ngeen ne bi mu amee ñeent fukki at ci la ko suñ borom yónni ci biir jaam ñi sallallahu alayhi wa sallam. fekk njëkk ñu ko yónni daana beru di jaamu yàlla ci xunti mi ñuy wax xaaru xiraa daana fa beru. loolu mooy jamono yi mu amee ñeent fukki at rek toll ci ay 610 ci ati tubaab yi, di fukki at ak ñett njëkk muy gàddaay, nga xam ne ca la ko sun borom nag yebal Seydina Jibril ci moom mu fekk ko ca xaaru xiraa. fekk ba am na ñaari at yu ko jëkk yoo xam daana fa wéet, léeg-léeg sax mu am fa ay fan yoo xam ni dañ koy defalub yóbbal, soxna Xadija da ko defal ab yóbbal, mu nekk fa di fa wéet di settantal ak di jaamu yàlla, ndax yataxannas lañu wax la wax waaw loolu soxna Aysa ne wax. foofee nag ca xunti moomee nag la bis
ci ni ko soxna Aysa radiyallahu anha nettalee te Buxaari nettali ko maanaam ak Muslim ak ñu bari bis nag la toog foofee ca xuntima fa kaana yaxlu bi gaari xiraain yataxannasu fiihi ba mu fa toogee nag ci la nag malaayka mi ñëw dafa daan jaamu yàlla ak di fa wéet malaayka mi ñëw ne ko iqra mu ne ko maa ana bi qaari mooy man jàng du sama mbir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu jël ma mel ne ku ma xoj maanaam mel ne ku ma muur ak loxoom ba ma sonn waaw mel ne ku ko naq ba mu xaw a sonn tuuti nee na mu bàyyiwaat ma ne ma iqra nee na ma ne ko maa ana bi qaari man de jàng du sama mbir nee na mu naqaat ma nee na ba ma sonnaat tuuti mu bàyyiwaat ma daal may waxati la ma waxoon iqra ñetteel yoon ba nag ca la ko wax ne iqra bismi rabbika alladi xalaqa linsaana min alaq iqra wa rabbuka lakramu alladi allama bilqalam allama linsaana maa lam yaalam bi mu ko waxee aay yi nag nga xam ne mooy aay yi njëkk a wàcc ci alquran ci la nag mel ne lu xaw a tiit dellu ci kër ga nag di wax naan zammiluuni mooy muur leen ma bi mu ñëwee soxna Aysa muur ko foofee nag la wax yu gi tàmbale foofee la alquran tàmbale wàcc itam loolu nag mi nga amoon ci bisub altine ndax yonente bi ma wax ne biñ ko laajee ku woor gi muy woor bisub altine dafa wax ne daaka yawmun wulidtu fii ci laa feeñ adduna ci laa gane adduna waaye wa yawmun bu'istu aw unzila alayya fii ci lañ ma yónni itam kon bisu altine la woon lool it foofu itam lu bari xew na fi mooy soxna Xadija radiyallahu anha bi nga xamee ne Seydina Muhammad jóge na ci xuntima mel ne lu xaw a tiit ndax lam gis jaaxal na ko keroog la njëkk a gis malaaka mi mu wax ko li mu waxanteeg moom bi mu ñëwee soxna Xadija da ko dalal te bég kalla abshir fa wallahi laa yuxzika allahu abadan ne ko wallahi innaka la tasilu rahima wa tasduqu alxaditha wa taxmilu alkalla wa tuksibu almaaduma wa taqri dayfa wa tuinu ala nawaibi alxaq ne ko yow day jikko yi la yàlla defal nga xam ne mosoo teg gàcce mukk nit moo tax suñu borom du la teg gàcce mukk ndax yow da ngay jokk bokk di wax dëgg te mën a dékku ñëpp dégg nga di joxe ci yoon maanaam di joxe rek ngir yàlla ku ñàkk nga dimbaliku di terali gan di def lu baax tey ànd ak nit ñi ci dëgg ak njekk loolu nag ku koy def suñu borom du la teg gàcce du la seetaan itam dara di la mën a lor ne ko na nga bëgg yëmul ci loolu it waaye soxna Aysa bokk na ñi gën a jàppale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa amoon mbokkam moo xam ni moom lañ daa wax Waraqatu bnu Nawfal dafa nekkoon ab nasraani la nekkoon ci diine Seydina Aysa la nekkoon jàngoon na injil mooy téereb Seydina Aysa boobu évangile mooy li ñuy tudde bible fi ne rek waaye xama woon na ci itam lu bari ci ne ab yonent dana ñëw moo tax bi ko ci soxna Xadija daal di ànd ak Seydina Muhammad ñu dem ci Waraqatu bnu Nawfal bi ñu demee Waraqa laaj ko mu wax ko lam gis mu ne ko lii nga gis de mooy malaaka mi daa ñëwal Seydina Muusa ba tax na yow yaay yónnenteb xeet wi ne ko nag man de bëggoon naa buñ lay génne ma fekke ko ndax boo ko fekkoon dinaa la jàppale mu ne ko ndax dinañ ma génne mu ne ko waaw lii nga indi de ku ko mas a indi maanaam nit ñi duñ ko xam moo tax faaw ñu sonal la faaw ñu maanaam xeex la faaw ñu maanaam dal sa kaw faaw ñu jëm laa tumurankeel faaw ñu lu ne dañ la ko teg loolu nag man bu ma ko fekkoon dinaa la jàppale waaye Waraqa boobu day mag moo tax ab diir la ca teg rek daal di faatu kon foofii la
la mbir moom mu tàmbalee te mooy waxyu gi. ci loolu nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bi nga xamee ne gis na Seydina Jibril am na diir boo xam ne gisatu ko loolu it moom mujj na ndax daa mujj tàmbalee miin nag Seydina Jibril ak ñëw gi mi ñëw ak alxuraan ji mi wax te muy kaddu yoo xam ne di wax joo xam ne bokkut ak li ñu xamoon ci jamono jooju. alxuraan moom arab yi ko dégg la gën a yéem ndax du way du li ñuy wax wesar ci ñoom maanaam anamu waxin la wax ne xamuñu ko te mu ànd ak neexit woo xam ni maanaam jéggi na ñaa ànd ak itam ruuxaaniye bu ci ne secret su maanaam baatin bu ci ne boo xam ne ki koy diglu daanaka du am sago. moo tax gis nga waa Makka sax ci njëlbeen dañ daa ñëw guddi ñoom dañ daa aaye ko ànd ak yonente bi di duma sax ak di sonal ba rey ci ay nit sax ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak yonente bi waaye dañ daa def bu guddee ñu làqutu jaar ci mbedd yi ci lëndëm gi ñëw diglu si Seydina Muhammad ngir alxuraan ji muy tari sallallahu alayhi wa sallam. ci loolu nag moo tax Seydina Muhammad am na diir boo xam ni ñenn ñi dañoo xam ne diggante ñetti weer du ko ëpp daanaka ba gën jaa bari xanaa ñaari at wala ñett gën jaa bari waaye bariwul diir bu gàtt la boo xam ni gisul Seydina Jibril alxuraan it wàccut ba waa Makka sax tàmbali di ko ci reetaan ak di wax ne moom yàllaam ji da koo bañ. sunu borom nag doog a wàcce aaye xamal ko ne ko kat maanaam yàlla moom bañu la bàyyiwu la itam alxuraan doog a tàmbali wàcc waaye loolu diir su gàtt la ko def. kon loolu mooy tàmbalib waxyu gi bi nga xamee ne bañ ca tegee ñetti at ci la ko suñ borom digal nag mu yaatal woote bi ndax njëlbeen gi moom dañ ko doon nëbbu moom ki ko njëkk a gëm mooy soxna Xadija radiyallahu anha. Seydina Aliyu mi nga xam ne bàyyam ak ko joxoon moom mu nekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mooy ki gën a njëkk a jébbalu itam ci góor ñi. ginnaaw bi nag la Seydina Abu Bakar moom it ñëw dugg si ci lislaam ginnaaw bi itam la Seydina Abu Bakar moom it wax ko ay xaritam Seydina Usmaan ñoom ak ñeneen ñu bare bari tàmbalee dugg si ba nag maanaam niñ tàmbalee bari waaye loolu lépp nag ci xuumtoo lañ ko def ci tuut ci maanaam dañ ko def ci suuf dawuñu ko def ca kaw. bi ñu amee ñetti at nag ci woote gi ci suuf nag ci la ko suñu borom wax ne ko wa andir ashirataka al-aqrabin maanaam wool sa mbokk yi la gën a jege ci lislaam. loolu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa woo mboolem ñi mbokkal banu Hashim nga xam ne mooy njaboot gi mu bokk ak banu Abdul Muttalib dégg nga njaboot gépp mën nañ ne ñi ko gën a jege ci bokk rek ñeent fukki góor ak juróom daje fa ak ñenn ci jigéen ñi biñ dajee nag mu dem bay bëgg a waxtaan ak ñoom Abu Lahab baayam bu ndaw bu doy waar boobu dégg nga daal di yàq jataay ba waaw yàq jataay ba maanaam fexe ba maanaam yonte bi waxtaanut ak ñoom waaye yonte bi ginnaaw bi nag la wootewaat nag waaw ginnaaw bi la wootewaat bañ ñëwee nag mu waxtaan ak ñoom ñi nga xam ne ñooy ay bokkam waaye nag bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote na nag ci lañ tàmbali nag di ko lor nga xam ne lu ñaaw lu ne def nañ ko waaw jëflante bu ñagas bu ne itam jëflante nañ ko moom waaw waaye lépp it mu muñ ko muñ gu rafet loolu moo jur bi nga xamee ne ñi ngi lor
bi nga xamee ne ñi ngi lor maanaam saxaaba yi yonente bi digal leen ne ngeen dem xabasa jullit ñi dem nañ fa ñaari dem waaye loolu la ko sabab mooy lor guñ doon lor dégg nga yonente bi ak mbooleem ñi ko toppoon waaye jullit ñi di ñu dëgër ci seen diine loolu li koy firndeel rek lor googu ak kii mooy ci yonente bi lañ ko tàmbalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Abdullah ibn Mas'ud nettali na ne yonente bi mas nay julli ca Kaaba ga loolu imaam Muslim moo ko nettali nee na ba mu fay julli fekk booba moom daa nekk ci Kaaba gi di julli amoon giléem goo xam dañ koo rayoon ba yérey biir yi ak ya yàqu des fa nga xam ne moom xet gaag sëñ bi doy na war fi ñu toog nag ñoom kilifay Makka yi am ku ci ne waaw kuy jël maanaam mbàqu giléem gee gu yàqu gee ñëw dem xëpp ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ne am kenn ci ñoom jug dem jël yu bon yooyee ñëw fekk yonente bi fi mu sujjóot mu tuur ko ci kawam ak ci mbaggam ak ci ginnaawam bi loolu amee yonente bi moom daa wëy sujjóotam ba sujjóot ba àgg mu siggi àggaleeg julleem ba julli ga àgg nag wax ne ne soxna Fatima radiyallahu anha Juwayriya moo ko wax mu jóge këram ñëw bi mu ñëwee di ko faxasal di ko dindil taq-taq yi waaye yonente bi moom daa àggaleeg julleem ba julli ga àggee nag mu ñaan sunu borom ni allahumma alayka bi qurayshin allahumma alayka bi qurayshin allahumma alayka bi qurayshin ñetti yoon biñ déggee muy ñaan nag fekk booba ñoom biñ ko tuuree lu bon loolu ñi ngi tàmbali di reetaan te xàqtaay ak a wax waaye biñ gisee muy ñaan nag ñu tiit nag ndax xam na ñaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ñu tiit waaye yonente bi yëmul ci ñaan gi waaye da leen daa tudd ña ko doon def ne allahumma alayka bi abi jahlin ibni hisham wa utbata bni rabiata wa shaybata ibni rabiata wal walid ibni uqbata wa umayata bni xalafin wa uqbata bni abi muayat dégg nga Seydina Abdullah Mas'ud nee na am na keneen kum tudd juróom-ñaareel leen waaye maa ko fàtte waaye Seydina Abdullah Mas'ud daa wax ne keroog bisu Badar xareb Badar moom ñii mu tudd ñëpp gis naa ñoom ñëpp ñu faatoondoo ñu dugal leen ci bënn googe nga xam dañ leen diri sànni leen ci biir teen boobee waaw ñoom ñëpp ni leen yonte bi tuddee woon rek ñoom ñëpp nee na seet naa ñoom ñëpp ñu faatu ci bis boobee bokk na ci itam loo xam ni ci liñ ko daa lor la bokk mooy mas nay julli ci Kaaba ga Uqbatu bnu Abi Mu'ayt mii ma wax ni ñëw fekk ko fi muy jullee ba sujjóot mu ñett ko fi ak jël ab sër nëq ko ci loolu am na ñu ne Abu Jahlin moo ko def am na ñu ne Uqbatu bnu Abi Mu'ayt moo ko def loolu Buxaari nettali na ko ak ñeneen waaye lu mën a xew bi mu ko ñettee ba xaw ko xoj ba mu mel lu ko xaw a xere ni ba metti Seydina Abu Bakar moo ñëw rek róoñu ko moom Uqba moomu wala Abu Jahlin dal ak moom fële daal leen wax ne ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah waaye yéen koo xam ne dana man yàllaay sama buur benn buur laay jaamu loolu rek tax ngeen nar koo faat du ngeen ragal yàlla du ngeen seet ak bokk wax ak ñoom waaye Seydina Abu Bakar dañ ko fekk foofee ci benn riwaaya boo xam ne wax dañ ko fekk foofu moom it dóor ba mu tàggoog sagoom nga xam dañ ko yanu yóbbu këram biñ ko fa yóbboo nag ba mu jógee moom la mu njëkk a wax mooy yónente bi nu mu def mbaa loruwut sallallahu alayhi wa sallam noonu yi nag kon dañ doon lore saxaaba yónente bi daana dox ci mbeddi Makka yi maanaam ñu doxe ko ginnaaw Buxaari nett la loolu ñu doxe ko ginnaaw jël defukaay boo xam ne dañ ci def suuf ba mu fees ñu sotti ko ci boppam sallallahu alayhi wa sallam waaye nag dawut fayu ndax boobu amul ndigalul fayu diiru bu nekk Makka luñ ko def rek day muñ
moo tax noonu lañ ko doon lore noonu lañ doon lore itam yeneen saxaaba yi. Seydina Bilal ibnu Rabah ku ne gis na dégg na fi ñu jaar ak moom nga xam ne moom dañ ko daa yóbbu ca maanaam gëlub Makka boobu nga xam ne mooy beeñ boobu nga xam ne foofu ci digg naaj wi di ko fa tëral di jël ay mool yu mag di ko teg ci dënd bi di ko wax weddil yàlla mu lank di wax allahu wahidun allahu ahadun bu demee ba nga xam ne mënutut a wax nag muy wax ahadun ahad ba tàggoog sagoom loolu daana ko def nga xam ne moom lu ne rek daj na ko. Seydina Ammar ibnu Yaasir itam mook baayam Yaasir ak yaayam Sumayya ñoom moom liñ daj ku ne dégg na ko. Sumayya mooy soxna si nga xam ne moo njëkk a faatu ci lislaam. Abu Jahlin ibnu Hisham moo ko faat waaw faatin wu ñaaw te raglu. Ammar it noonu baayam itam ginnaaw ba Yaasir itam ci la faatoo. Ammar lu ne daj na ko moom it. Xabbaab ibnul Arat noonu moom it lu ne daj na ko. Suhayb ar-Rumi ñoom noomi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xabbaab ibnul Arat daana nett li ne man fi mu ne ñoom niñ leen daa lore du yem sax ci fi ne duma rek ak leen lor xeetu loreen wu ne def nañ leen ko. ñii dañ leen daa dafa am bërëb boo xam ne dafa leen daa dajale rawatina ñi néew doole di leen duma ñii ñuy tàngal ay ràbb di leen ko jam ñii am na ñoo xam ne ci lañ ñàkkee bët am na ñoo xam ne ci lañ ñàkkee tànk am na ñoo xam ne ci lañ ñàkkee ay loxo waaw lu ne def nañ leen ko ci xeetu mettital ak lor ak ay jëf yoo xam ne kenn mënu ko nettali waaye noonu lañ leen doon lore itam ci jël seen alalit am na ñoo xam ne dañoo nangu seen alal yañ yoroon yëpp ba deseetuñ dara am na ñoo xam ne ay commerçant la ñoon ko mel ne Suhayb ar-Rumi mu jën doon commerce ba am xaalis waaye bi muy gàddaay gis nga lépp alalam yëpp lañ jël bàyyi ko nga xam ne moom yoratul benn dërëm. Xabbaab ibnul Arat itam nett la ne man damaa nekkoon ab tëgg daa liggéeyal Aas ibnu Waa'il mas koy liggéeyal nee na mu am bor bu ma ameel Aas ibnu Waa'il nee na ma ñëw di ko fayu mu ne ma daal lii tax ma fay la mooy nga weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn ci diineem képp mooy tax ma fay la bu dul loolu du ma la fay mukk. xam nga loolu falak tooñ mën a yem waaw nee na ma ne ko loolu day moom faatu sax maanaam bu ñu ma doon reyit du ma ko weddi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag bàyyee naa ak yàlla ndax ñoom gëmuñu yàlla waaye mu ne ko kon baax na léegi bu ñu fa àggee foofu moom bu fekkee li nga wax wér nit bu ñu fa àggee yawmal xiyaam dinaa fa am xaalis fay la. moo tax suñu borom wàcce aaya bi wax ne afaraayta alladi kafara bi ayatina wa qaala la uutayanna maala wa walada. kon noonu yi lañ doon lore mboolem ñi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallama waaw. benn bis Xabbaab ibnul Arat moom mi ma wax mbir ma mas naa méttee ba mujj nag mu ñëw fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu toog ne ko nag yaa rasulallahi ala tad'u llaha yow yonente bi xanaa doo ñaan yàlla nag mu dimbalenu dox suñu diggante gaa yi. waaye nee na yonente bi loolu da caa tàng jër ba kanam gi xonq ci bañ xam ko ci xar kanam bi mu ne ña leen jiitu woon dey doon ay way gëm na ngeen xam ne lañ daj yéen dajagu leen ko. am na ñoo xam ne daanañ leen jël ab di ko seen bopp bi di ba mu tàggaloo ñaari gaal te tax ñu weddi. am na ñoo xam ne ay weñ dañuy tàngal di leen ko ñaas bañ sedd guy te tax ñu weddi. am na ñoo xam ne nee na daana leen xar ñaari gaal waaw dagg leen di leen dagg bañ sedd guy te tax ñu weddi. daal cee teg nag ne wala yutimanna allahu hada al amra xatta yasira arrakibu min sanaa ila xadra mawta ma yaxaafu illa allah. mbir mii de lu mën a xew dana àgg dana daj fépp dana dem ci ñëpp danañ ko xam itam ak lu mën a xew rek suñu borom moom du nu bàyyi mukk
loola ba mu koy wax booba moom ñi gëm rek ñoo ko mën a jàpp. kon loolu natt la boo xam ne moo ko àdduna ànd day dugg ci natt yi xam ne moom la suñu borom di nattu jaam ñi rawatina ñi gëm yàlla wa nabluukum bi sharri wal xayri. léegi nag bi nga xamee ne metti na nag ba metti ci leen yónnante bi digal ni kat dem leen xabasa ndax xabasa kat buura nga fa boo xam ni du ab jullit sax waaye nag kenn du nangu kenn ku tooñ moroomam fa moom buura nga fa boo xam ni bu maandu la te nanguwul kuy tooñ fi wetam waaw loolu des na ci dégg lu bare bari ndax booba xam nga ruuma ngi fi farisin mi ngi fi mooy perse yi nga xam ne amuñu diine ci jamono yooyu daa jaam xërëm ak ay sawara ak yooyu waaye romain yi mi ngi fi amoon doon ay chrétiens itam waaye xabasa la leen yabal fii ci Afrique mooy fi ñuy wax Éthiopie nga xam ne mooy diggante Soudan ak réew yi mu dendal yooyu noonu foofu moom la ndax Éthiopie ba Éthiopie diggante boobu foofu nag buur bi fi nekkoon ab chrétien la waaye teewul yonent bi dane moom inna bi ardil xabashati malikan laa yuzdamu ahadun indahu falxaqu bi bilaadihi xatta yajcal allahu lakum farajan wa maxrajan mimma antum fihi foofa de am na fa buur boo xam ni moom du tooñ te du nangu ku tooñ kenn fa moom kon na ngeen dem làqu foofee ba keroog suñu borom di wuñi njàqare yi dinu defal tawfeex moo tax ba njëkkee dem fukki lañ ak ñeent ginnaaw bi nag yoonu ñaaral bi lañ mat juróom-ñett fukk ak lu topp ba tey ginnaaw loolu it bi nga xamee ne ñenn ci jullit ñi dem nañ xabasa làqu ji fa taxul waa Màkka taxaw dañoo wëy di ko lor daanaka booba ñi dugg ci lislaam mooy ñi néew doole rek ñi néew doole képp ak ñi nga xam ne dañ leen faa jàppoon ay jaam ak ñi ni demee ñooñu fi ne ñoo duggoon ci lislaam waaye kilifay Màkka ya ñooñu moom nanguñu woon dugg ci lislaam ñi ci ëpp xanaa ñi xaw a jege yonent bi ci bokk ñoo ci xawoon a tane bi nga xamee nag ñenn jullit ñi dem nañ làqu ji xabasa ñenn ñi dégg nga maanaam moom ci ñàkk pexe nekk fa ñu leen di lor yonent bi itam taxul mu dellu ginnaaw dañoo def ay jéego yu bari mooy ñëw nañ wax ak bàyyi yonent bi bu ndaw bi ñoo Abu Talib Seydina Abu Talib moom lañ wax ne ko kat nga jox nu ko wala boog nga wax ko mu bàyyi li muy wax bu bëggee nu def ko buur bu bëggee ñu jox ko alal waaye nag lii muy def daal suñu diine ji maam yi moom mu bàyyi lim leen di sikkal taxul Seydina Muhammad nangu loola waxoon baayam boobee ne ko jant bi de buñ ko tegoon sama loxo du tax mu bàyyi lii may woote ndax lii moom mbirum suñu borom la suñu borom moo ko digal ci loolu nag la waa Makka nag def loo xam ni moom moo gën a metti mooy ñu jàmbu jullit ñi duñ jëflanteeg ñoom duñ jëndanteeg ñoom duñ jaayanteeg ñoom duñ wax ak ñoom duñ def ak ñoom lenn nga xam ne fi ne tey boo yoroon marchandise sax doo am kooko jaay waaw boo yoroon marchandise di jaayit kenn du jënd nga xam ne moom loola moom mooy li gën a metti nga xam ne dañ leen a dëddu beddi leen jàmbu leen tongu leen ci économie économiquement nga xam ne Utbatu bnu Xaswaan daana wax ne jamono yooya nekk na ma ak yonente bi juróom benn ma juróom ñaareel leen waaye maa lanaa taamun illa waraqu shajar nee na booba jamono yooyu amul leen lu ñu lekk lu may xobi garab yi képp la ñuy dunde amuñu leen lu ñu mën a jëfandikoo ba nga xamee ne nag kayit wañ bindoon taf ko ca Kaaba ga kayit wa max ga lekk ko Seydina Muhammad wax ko baayam bu ndaw ba bi Abu Talib baayam bu ndaw bi wax ko waa Makka ne leen kat kayit wa ngeen bindoon ginnaaw nekkatu fa léegi dañ dem seeti ko bu fa li Seydina Muhammad wax bu wéree
ngeen bàyyi nag maanaam tong bi ak ñàkk jëflante bi bu fekkee nag wérut ma jox leen ko moom ngeen jëflante ak moom. léegi bañ demee xool kayit ba gis ne la ko Seydina Muhammad waxee rek noonu la demee loolu moo xaw a jeexal loolee. ak itam am ñoo xam ne ci biir maanaam waa Makka dañoo jóg nag dox ca loolu lu gudd la loo xam ne xëy na duñ ci taxaw. bi loolu amee nag Seydina maanaam bàyyam bu ndaw boobu yi nga xam ne mooy Abu Taalib moom at ma ca topp rek ci la daal di faatu ndax embargo boobu mooy li metti surtout boobu muy mag amuñu lenn luñ dundee moo tax moom diir bu néew rek la ci teg daal di faatu waaw moom bi mu faatoo itam ñetti fan lañ ci teg soxna Xadija faatu moo tax at moomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko aamul xuzni am na ñu ne moo ko tudde am na ñu ne jullit ñee ko tudde waaye lu mën a xaw at moomu at mu met la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax soxna Xadija ku ne xam na ne yàlla defoon mu amoon teraanga am xéewal yoroon alal nga xam ne lu bari moo ci daa jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom li ko booleeg yonent bi sax da ko doon liggéeyal ci commerce bi mu daa def di wuti marchandise di ñëw ba mu loola amee nag ak jikko yam ca jikko Seydina Muhammad ak maanaam lim gis ci moom tax mu sàkku mu jël ko Seydina Muhammad daal di koy jël soxna Xadija radiyallahu anha mooy wayjur soxna Fatima bintu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anha alayha salaam mooy waajur itam moom daanaka njabootu yonent bi mën na ne daanaka ñëpp mooy seen waajur ba mu des Ibrahim Seydina Ibrahim alayhi salaam doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Xadija moom nag bi mu noppaloo loolu xam nga lu doy waar lay doon ndax moo daa jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon fi wetam moo nekkoon ki nga xam ne moom doon nañ ne daanaka moo doon wet yu bari moo ko waroon taxaw sallallahu alayhi wa sallam teg ca nag Abu Taalib mi nga xam ne nag moom la waa Makka ragaloon ndax moo doon borom dëkk ba moo doon kilifa dëkk ba magoon fa moo tax booba ñoom ñi mu ñoo agsi ci Seydina Muhammad ndax Abu Taalib moo tax bi Abu Taalib moomu noppaloo Abu Taalib nag dafa am wuute ci gëm na wala gëmut lépp ci borom xam-xam yi jàpp ne moom jot a gëm waaye nag am na ñu bari ci borom xam-xam yi itam Taqiyuddin Subki ak ñu bare bari ak Zeyni Daxlaan bind na ci téere sax asnal mataalib fi najaati Abi Taalib moom nga xam ne wér na ci firnde yu bare bari yoo xam ne wane ne moom ab jullit la bu gëm yàlla bu gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag da ko feeñalut ngir ay mbir moo tax xëy na boobu feeñalu ko waaye lu mën a xew sëñ mag bi am na fu mu wax ne xolam moom gëm na sallallahu alayhi wa sallam gëmoon na ko kon Abu Taalib moom it bi mu fi jógee tax na moo soxna Xadija at moomee di at mu métti ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam tax nag maanaam waa Makka gën koo lor nag di ko tooñ di ko lor di ko sonal lu nañu def ko ci lu bon loolu mooy atum fukkeel ma waaw bi nga xamee ne si Abu Taalib moomu noppal na ak soxna Xadija radiyallahu anha moom it ci la dem Taif ba mu demee Taif nag doon sàkku ci ñooñee nga xam ne ay nijaayam foofu lañ dëkk ci waa Saqif ngir ñu jàppale ko mi nga doon Zayd ibnu Haarisa moom la àndaloon di ko xam ni moom fi moom la nekkoon nekk ak moom mu yar ko bi mu demee nag def na fa fukki fan yoo xam ni taxul waa dëkk ba nangul ko kër yëpp wax nañ ne kër la daa def fu ne mu dugg fa ku ne mu waxtaan ak ñoom ñu lànk nanguwuñ koo topp nanguwuñ koo nangul yemuñ ci loolu waaye dañoo yebal ay gone ak ñu doy waar ñoo xam ne dañoo yor seeni xeer di ko sànni yonte bi ba génn ko dëkk bi dañ ko génn dëkk ba fekk Zayd ibnu Haarisa mi ngi moom bëggut xeer yi agsi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne daa yéeri yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye teewul am xeer yoo xam ne agsi na ci yonente bi ba gaañ ko ba deretam génn sallallahu alayhi wasallam bañ jógee Taayif nag ba war a duggaat Makka nag loolu beneen jafe-jafe la nga xam ne buñ duggee moom dañ leen reetaan Zayd ibnu Haarisa sax wax na ne bi ñuy jub Makka nee na ko waaw nooy duggee ci dëkk bi
noo fi duggee moo tax bi ñëwee ba ci tool yi jege Makka tool yi ñaari doomi Rabia ya Utba ak mbokkam ma bi ñëwee foofu la yonente bi toog ci genn garab goo xam ni dafa déyaaleeg suñu borom nag wax ko ne ko allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas anta arhamu rrahimina wa anta rabbul alamina ila man takiluni ila aduwin yatajahamuni aw ila qaribin mallaktahu amri in lam yaku bika gadabun alayya fala ubali gayra anna aafiyataka awsau li wa rahmataka arja indi audu bi nuuri wajhika alladi ashraqat lahu zulumat wa saluha alayhi amru dunya wal axira an yanzila bi gadabuk aw yaxilla alayya saxatuk laka al utba xata tarda laka al xutba xata tarda wala xawla wala quwata illa bik wax ju daw yaram te am solo mooy yonente bi kat boo wax ne daa julli ñaar rakka sax tàllal loxoom ne suñu borom kat maa ngi lay jàmbat sama néew doole sama pexe yu néew sama doyri ci biir nit ñi waaw yow de yaay ki ëpp yërmande waaye nag koo ma bàyyeel tey ndax danga ma bàyyeeg sama noon boo xam ni amul yërmande ci man wala danga ma bàyyeeg koo xam ni moom mbiram maanaam moom daal amuñu yërmande ci man waaye lépp nag bu fekkee ne du mer moo ko waral bu fekkee merewoo ma daal man maa ngi lay sant rek te xam ne moom ginnaaw lii mooy li la gën a rek kon loolu ak cant rek laa ci am waaw maa ngi lay ñaan nag sa mer moom nga musal ma ci waaw sa mer nag ma ci musal loolu mooy gàttalu wax ji bi loolu amee nag suñ borom moom nag moom am na lu mu ko defal maanaam bañ ca tegee bañ ca tegee ay ab diir rek ci la ko rañaane mu dem ca pey yu kawe yu sell ya waaw dem ba dajeeg suñu borom tabaaraka wa taala loolu ñu bari ci borom xam-xam yi loolu lañ saxal waaw dem ca pey yi nga xam ne kenn mësu fa àgg ndax Jibril mi nga xam ne moom la àndaloon sax dafa dem ba mu yàgg mu ne ko man day bu ma gënee wéy damay lakk te yow loo gën a wéy da ngay bëtt di wéy waaw yemul ci loolu itam jinne yi itam biñ daata àgg Makka jinne yi suñu borom daa def moom bi muy julli di jàng alquraanul karim jinne yi diglu ko bañ ko digloo nag ñu bari ci ñoom ci jullit ñi ci jinne yi dañoo gëm wa sarafna ilayka nafaran min al jinni yastami'una alqur'ana falamma xadaruhu qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirina qaalu ya qawmana inna samicna kitaban unzila min bacdi muusa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq wa ila tariqin mustaqim ya qawmana ajibu daaciya allahi wa aminu bih yaxfir lakum min dunubikum wa yujirkum min cadabin alim wa man laa yujib daaciya allahi fa laysa bi mucjizin fi l ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin jinne yi ña ko fekkee ñoo dem wax seeni bokk woo leen ci lislaam ñoom ñëpp ñu ànd gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu it ba tey bokk na ci li ko xaw a dëfal itam loolu noonu la demee suñ borom rañaane ko xamal ko ne ko waa suuf moom buñ la loree te nungu luñ la nag waa kaw moom duñ la bàyyi mukk malayka yi duñ la bàyyi suñu borom du la bàyyi ñi nga xam ne am nañ tawfeex itam ñoom it duñ la bàyyi loolu mooy gàttaluk diggante bi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee woote ba nim demee Makka ginnaaw bi nag am na yeneen i giir yoo xam ne am na ñu ca tàmbalee tuub ku mel ne Abu Zayd na Abu Zar al-Ghafari dégg nga moom daal di bokk na ci njëkk a dugg ci lislaam ci at yooyu rek ginnaaw loolu rek bi nga xamee ne itam ci mën nañ ne aj ga ci atum 621 njëkk muy gàddaay menn at rek ginnaaw bi mu wootee ba am fukki at ak ñaar la ñenn jóge Madinal Munawwara
mooy ansaar yi am ñoo xam ni bañ ñëwee dégg nga juróom benn ñoo njëkk a ñëw jébbalu ci at ma ca topp juróom benn jébbaluwaat muy fukk ak ñaar loolu ci atum dégg nga 621 la mooy benn at rek njëkk muy gàddaay at ma ca topp nag mat nañ juróom-ñaar fukk ak nangam waaw bi nga xamee ne ñëw ne nag yonente bi jaayanteeg ñoom yabalal leen ku mel ne Seydina Mus'ab ibn Umayr ak ñeneen ñu leen jàngal diine ba yonente bi daata dem daanaka waa dëkk ba yëpp mën nañ ne dugg nañ ci lislaam loolu nag moo sabab kon yonente bi daal di waaj fekki leen foofee ca al madina al munawwara mooy gàddaay gi loolu mooy gàttadu diggante boobu bu diggante boo xam ne bu mat di fàttiku la ndax mooy njëlbeenu lislaam booba dara xewagut booba itam yéefar yi lu ne def nañ ko ngir fay leerug yàlla gi waaye suñ borom moom di koo xam ni moom leeram gi waxoon na ne moo koy sàmm te dara mënu koo te àgg fa mu jëm yàlla na yàlla def leer googe waxtu ne nu des ca te di ca leerlu ba keroog nuy fekki rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mu'asamu mubarakun muhtaramu ta'zimuhu yan'atimu ala sawi taqaddumi ta'zimu bisunnati yaquduna lil jannati بازدياد المنة لمخلص معاصم